أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. asalaamaaleykum mbokki jullit ñi mbokki réew mi ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp kenn ku ci nekk turam ak santam di tàmbalee ziar bi ci xalifa général yëpp jiite di Serigne Mountakha di ñaan yàlla mu yàggal ko fi te dëgëral ko ba lépp loo xam ne mi ngi koy naal ci lislaam mu mën ko yeggale. ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp ci fan yi nga xam ne moom lañ nekk mooy yu ñu génn te mooy fani tabaski yi nga xam ne fan yu bari njariñ la yoo xam ne ay ngëneel yu baree bari ñu ngi ci nekk muy weer wi nga xam ne ci lañ weero ci lañ aj ci lay it julli li ñuy wax julli tabaski yooyu yëpp it di ay njariñ yu bari yoo xam ne yoon ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni amul yenn fan yoo xam ne yàlla gën naa bëgg ñu defal ko ci lu baax ci fan yi te mooy fan yi njëkk ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski muy loolu ñu wax ne wa atmam loolu yàlla di wax yonent yàlla Musa ne wa atmamna bi ashrin wa adna Musa salasina ayaman wa atmamna bi ashrin te mooy fanweeri fan yi yàlla digoon yonent yàlla Musa te mottalee ko fukk yooyee fukki tabaski mooy fukki fan yi njëkk ci tabaski mu bari ay ngëneel lool kon njàngat yu bari it bu nekk ci yoo xam ne warees na koy bàyyi xel te lépp nekk li ñuy wax yar ak teggin wala lépp loo xam ni diggante nit ki la ak boroomam wala diggante soxna yi ak seen boroomi kër nga xam ne ay njàngat yu fees dell la ci loo xam ni dox na diggante yonent yàlla Ibrahima ak boroomam ci wéetal ko ci teg ko fa mu ko war a teg ci gëm ko ci xam ko ba yàlla ne wattaxasa Allahu Ibrahima xalila mu am yar ak teggin it yoo xam ne dox na diggante yonent yàlla Ibrahima ak doom dañuy wax Ismail ndax ba mu ko waxee ni ko man kat gis naa ni yàlla daf maa digal pour ma rendi la lam ko ca tegal mooy faf'al ma tuumar satajiduni incha allah mina sabirin li la soob wala li la digal def ko soob yàlla di nga ma fekk man ma nekk ku mën a muñ kon loolu dañu wane day wane ni yar ak teggin ci diggante mag ak ndaw am na ci te mooy dégg ndigalam ci lépp loom la xam ni moom la digal wala mu tere la ko nga bàyyi ko mu amit ak topp boroom kër goo xam ne mi ngi ci biir te mooy diggante soxna sax te mooy yaay doom ja ak Ibrahima ndax mën naa opposé lank de kenn du rey sama doom waaye teewut dafa nangu rek ñu rey ko kon yar ak teggin yooyu nga xam ne moo ci feeñ nag ak kennal yàlla ci leen bëgg a waxtaan incha allah ndax yar ak teggin dafa nekk lu manqué lool ci jamono ju ñu ne te yar ak teggin képp koo xam ne amoo ko doo mën a dugg ci bunti yàlla yi dañ lay iir doo mën a yegg sa borom subhanahu wa taala ñu war cee waxtaane nag lu ñu wax téere bu ñu wax Nahju Qadaa'il Haaji te Sëñ Tuubaa bind ko jagleel ko mbaalaam lépp loo xam ne jëm na ci wàllum yar ak teggin ndax lépp loo xam ne mi ngi xew ci adduna bi wala muy xew ci réew mi rek li ko sabab dëgg-dëgg mooy ñàkk yar mooy ñàkk teggin kon nag kenn ku ci nekk ci ñun war naa fexe ba am ab yar boo xam ne day dox digganteem ak boroomam waaye mu am teggin yoo xam ne tamit day dox digganteem ak ay nawleen yépp waaye mu am respect boo xam ne it war na ko jox ñëpp ñoo xam ne ñoo ko féete kaw loolu mooy yar ak teggin mooy nga teg sa boroom fa nga ko war a teg ci jëfe ndigalam ak bàyyi tereem waaye it nga képp koo xam ne sa nawle la sa maas la yéen a tolloo nga def ko comme ni ngay def sa bopp képp koo xam ne it mag na la nga def ko comme sa waajur yar ak teggin mooy loolu moo tax sëriñ bi mi ngi tàmbali ci bismillahi rahmaani wa sallallahu ala sayidina muhammad wa sallama taslima daa di wax ne xasbunallah wa ni'mal wakil ñun kat yàlla doy nanu te doyloo nan ko wax it ni jëf yëpp ni ngi amee ci yéene te nit ku nekk rek la nga yéene loolu ngay am ku sàkku am mbir te farlu ca da nga ko am képp koo xam ne fëgg nga bunt te toog te taxaw xaar dana la ubbil képp koo xam ne it lépp loo xam ne ay caaxaan la fexe nga ba jàpp ci sa bopp da nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo am xel képp koo xam ne it nekkoo di merloo sa bakkan nga xam ne doo am ngërëmal yàlla ku def lu ko soob dajeeg la ko naqari képp koo xam ne taxoo nga di xeex ak sa bakkan da nga texe saa boo duggee ci sa biir bàmmeel képp ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga am aw yiw bu bari moo tax ñu ni man saama anir rasail fa innahu yafturu bil fadail ñu wax ni képp koo xam ne woor nga ci lépp loo xam ne mooy mbon yi da nga xam ne yow kat la ngay doge mooy ngëneel yi ak mbaax yi kon ba léegi wax nañ ni dawlatul batili saa nguuruk
caaxaan du yàgg aw waxtu rek la wa dawlatul xaq ila saa bu fekkee nguurug dëgg la nag moom ba kere yowmal xiyaam lay doon kon dëgg mooy li sax caaxaan mooy li nga xam ni day dem lu mu kowe day mujj suufe day mujj rek dem kon sëriñ bi ginnaaw boo xam ne julli na ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni alhamdulillahi allazi satarana maayibi wa kaan li wa nasara subhanahu rabban kariman jaada lii bima li shukri qad qada sant yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ni lépp luy ayib ci moom moo ko suturaal yàlla mi nga xam moo ko dimbali nga xam ne tudd na ma ak sellam yàlla moom nga xam moo ma tabeel ci lépp loo xam ne day waral ma sant ko te mooy ki nga xam ne moo def rafetu teggin muy nëbb lépp loo xam ne aju na ci ak yi réer wala ñaawu askan nit ki lu mu ñaaw askan lu mu réer su amee ay teggin rek loolu day nëbbutu yàlla daal di mu jagleel nag ñëpp ñi nga xam ne ñoo am xam-xam ak ay teggin mu jagleel leen ak ngëneel akuk njub akub yool képp koo xam ne am nga xam-xam am ay teggin na nga xam ne da nga am ak texe di nga am ngëneel di nga am ak ab yool te di nga am ak njub mu julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam ma nga xam ne nag moo yéegoon ci alburaq yonte bi nga xam ne mooy woo mbindeef yi jëme leen ci rafet ak teggin boo wax ni ad diinu xusnul xuluq diine mooy rafet jikko wala boog kon laa diina liman laa xuluqa la ku amul jikko ji rafet na nga xam ne amoo diine yonte boobu nag moo saxal ak laabiir ci lu àndut ak xëccoo yonte boobu nag nga xam ne ak saxaaba mi nga xam ne seeni alal dépassé nañ ko ci yoonu yàlla ñu dëgërlu ci lépp loo xam ne lu ci yàlla mi nga xam mooy jariñe di wërsëgal wakkirlu ci moom bàyyiwuñ dara ci dimbali yonte bi sallallahu alayhi wa sallam yonte boobu nag lii na maa ngi nag jóg nag tontu am ay murit yoo xam ne dan maa laajoon ci naa leen bindal ci ay teggin a talabu nadman xawaate adduba dan maa sakkoon ci man ma defal leen ay woy yoo xam ne day làq ay teggin ngir ñu mën a yaru te loolu nag kat war na bis kullu man bi ghayrihi raama tibaa fa innahu yaxramu fawzan wa intifaa da képp koo xam ne yaa ngi sàkku ak topp yàlla ci lu àndut ay teggin na nga xam ni kat yàlla dana la xañ yàlla dana la xañ lépp loo xam ne ak texe la ak lépp loo xam ne ak njariñu la woo fi daare ni xayru kënz te ci àdduna ak alaxira mooy gën ji kopparfoor te mooy li gën ci loo xam ne képp koo xam ne da ngay tiitaru da nga ko tiitaroo li annahu munawwiru lil jinaan mooy ki moo ndax yar ak teggin kat mooy leeral ab xol ni mu ci noonu nit mooy tax nit ki mën a jige aljanna te mooy tax nit ki kat ñu mën koo tagg ci ak maasam te mooy taxit ñu mën koo te moom mu mën a sori safara kon ku am yar ak teggin sab xol day set da ngay mën a jige àjjana sag maasit dan lay tagg te da ngay sori safara ne bi ma laajee loolu nag mu jóg ci gaaw di tontu leen di yaakaar ngërëmal yàlla ak yool bu bari li mu làmboo nag tontu wi mooy wesar ga nga xam ne alxaaji moo ko wesaroon ngir may yaakaar ci fajuk aajo ndax lépp loo xam ne tasaaroo woon na ci téere yaxalkat ñi nga xam ñoo doon bindkat yu njëkk yi dajale na ko wa kullama qalla bi iktifaa'i xayrun min al kasiri sil anaa'i te lépp loo xam ne lu néew la te bari njariñ doy sëkk moo gën lu bari te fekk dafa ànd ak coono te amul njariñ ma woy ko nag ay woy yoo xam ne laq na ay njariñ ay njariñ ngir ci ngëneelal yàlla mi nga xam ni bi fadli man waada an yudafia ci ngëneelal yàlla mi nga xam ni moo dige ni dana fekk dana défendre ndax ma laq ci ay ngëneel laq ci ay sécurité yow kon nag mu tàmbali wax ni yéen mbooleem xele yi yaa machara tulaabi summa aleykum bisal jawab aleykum yaa machara tulaabi summa aleykum bisal jawab maa ngi leen di dénk yéen mbooleem xele yi yéen mbooleem waxambaane yi maa ngi leen di dénk it ci tontu bii ma leen tontu ndax tontu bi ma leen tontu kat ay teggin mi ngi ci ay jikko yu rafet mi ngi ci yoo xam ne dana leen mën a yommet jëme leen ci ak njub ak gindee mi ngi ci ak jariñu ngi ci yoo xam ne laa yumulu min su iraada ku am ak taalube kat doo ci yokkat te dana laq aji tàmbali ak koo xam ne dafa jeexal koo xam ne day soog a tàmbali di dugg ci wut ay teggin mën na ko jariñoo ku dem ba jeexalit nga xam ne kilifa nga say jikko sell na it boo ko jëfandikoo mën nga koo jariñoo ndax ay njariñ yi ci nekk kat ak ay ngëneelam du jeex ndax laq na nan la ñuy yeggee ci yàlla wala boog nan la ñuy fexee ba mën a yegg ci jikko yi gën a rafet ma tudde ko nag nahju qadaa'ul xaaji fi xasdi zara'i cheikhina dal xaaji
kon nag ñaan naa yàlla mu nangul ma ci ngëneelam mottuli liggéey bi ba mu mel ni aw turam lépp loo xam ne ay mbir la yoo xam ay melokaan la mu mën koo yéwénal ci képp koo xam ne daf ko jàng képp koo xam ne da nga ko jàng daal lépp loo am ci aw melokaan bu baaxul téere bi daal di koy yéwénal mu musal ma ci ngistal yéem sa jëf ak leneen yu loo xam ne ay ñaawteef la mu musal ma it ci léegi la ayu iblis mi nga xam dafa féeteerlal ak ayu lépp loo xam ne yàlla bind na ko ci suuf wala ci asamaan wala ci seen diggante mu may ma it ma nekk kuy topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu nag la tarjumaan ji yam mu daal dugg nag wax moo tax mu ne yaani anna tariqatul adab rahmatu sagir kal abbi wal ummi wa tawqirul kabir yoonu teggin kat mooy yërëm xele ba mel ni baayam wala yaayam nga respecté mag ba def ko comme sa baay wala nga def ko comme sa mag wa jaalu mislika ka nafsika sawa nga def ku mel ni yow ku maaseeg yow nga def ko comme sa bopp te loolu it boo koy def ngir mu mën a nekk ay teggin yu lislaam nangu da nga koy def li wajhi xaaliqin ala al arsh istawa ngir jëmmi yàlla mi nga xam ni moo yemoo ca koo arash lim ci nam daal mooy yoonu teggin mooy na nga yërëm ndaw ba mel ni baayam ci ñeewante ko wala yaayam ci yërëm ko nga respecté mag ndoonteen mag mi sax dafa nekk mag mu doyadi dafa nekk abdan habashiyan dafa nekk ab jaam dafa nekk koo xam ne ku doyadi la waaye mag la na nga ko respecté nga def ku mel ni sa yow koo xam ne yéen a yem yéen a maase nga def ko comme sa bopp te loolu yëpp nga def ko ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala da nga xam ne nag teggin mooy taar bi nga xam ne ku am xam-xam moom lay taaroo nit ki lu mu am xam-xam te fekk amul teggin na xam ne amagut ab taar xam-xam ba rafetul kuy jàngit na xam ni mooy taar bi mu mën a taaroo mooy takkaayul képp ku am xel loo am xel te amuy teggin da nga xam ne takkaay yi nga war a takkoo pour taaru des na ku laweti noonu te mooy capitalu jikko yu rafet yi kon na nga xam ne képp koo xam ne ñàkk nga ay teggin na nga xam ne kat yow yu xoolu nga takkoo dara amoo ay takkaay te dina nga xam ne da nga mujj yàlla dana la bañ mbindeef yi bañ la mbooleem nit ñëpp dana la bañ kon na nit ki bàyyi xel bu baax ci loolu nga xam ne mooy ay teggin ci jëfandikoo ko ndax nit ki bu ñàkkee teggin képp koo ko gis dana ko bañ nit ki bu ñàkkee teggin suñu borom subhanahu wa taala dana ko bañ képp koo xam ne toog nga ak moom jataayoo nga ak moom it bu yàggee rek day mujj doyal sëkk ndax faw nga dépassé ko wala nga wax ko loo xam ne waroo ko wax comme farhan saghiran la takun mudaqira anhu layadan min nasihatin tara kon foo toll del yërëm xele bul ko bàyyil mukk bul ko dencal mukk ak njariñ goo xam ni gis nga ko lépp loo xam ne njariñ la nga gis ko bu ko dencal laayee biire ko lépp loo xam ne ak njub la nga xam ko laayee biire ko ndaw te nga respecté mag ñi wa waqiril kabir walaw ra'aytahu da'ifan wa haqir te nga respecté lépp loo xam képp koo xam ne mag la noonte sax da nga koo gis mu nekk ko lot mu nekk ko doyadi bokk na ci ay teggi nag mooy nga bañ a gis ni yow nit ñi dañ la amel xaq wa min ta'addubi an la tandura haqqan li nafsika ala shakhsin tura nga war a gis rek bokk na ci ay teggin yow nga bañ a gis ni kenn rek war na laa jox àq yow daal joxeel xaq bi ba mat sëkk joxeel yar ak teggin waaye bul xaar sax kenn di la ko delloo wa an tara annaka lasta mustahiq nga da ngaa war a sax xool ni yow sax yeyoowoo ko nga ci lenn loo xam ne tukkee na ci lu ñu màggal wala yu mel waaye yow daal limal ci sa bopp ay teggin te mooy yow li nga war a jëfanteeg nit ñi na nga ko jëfanteeg ku ma annaasi jami'an dëhra kama tuhibbu an yakunu ma'aka na ngay jëflante ak nit ñi diirub jamono comme ni nga bëggee ñu jëflante ko nit ku nekk ni nga bëggee rek nit ñi jëflante koog yow jëflante koog ñoom ndax kenn bëggul kenn koo xam ne dana ko doyadal wala dana ko saaga wala dana ko wax lu bon wala dana yàqab deram kon nag jëflanteel ak nit ñi ni nga bëggee ñu jëflante koog yow bokk na ci daal ay teggin ci rafetuk teggin mooy nga lim ay teggin ci sa bopp te bañ cee sàkku kenn koo cay àndal maanaam yow li la war rek jox ko nit ñi kenn ku ci nekk nag waaraaxi xaq zil jalali al qadiri fihim li wajhihi ka qawli shaa'iri te it li nga xam ne mooy xaq yàlla subhanahu wa taala yi nga xam ne moo dox sa diggante moom la am ci mbindeef yi xaq jooju na nga sàmmonte ak moom na nga sàmmonte ci mbindeef yi xaq yàlla mi leen bind yàlla mi nga xam ne màgg na te kowe ban takuna maahum kama qaala shaa'ir min bahri basit nga nekk ak ñoom comme ni nga xam ne rek noonu la ko woykat bi waxee ci bahrul basit te mooy dafa wax ni irham uxayya jami al xalqi kullihim mbokk na nga yërëm mboolem mbindeef yi wandur ilayhim na nga leen xool sax bi ayni lutfi ci bëtub ñeewante wa shafaqa ak ñeewante na nga leen yërëm na nga leen ñeewante na nga leen na nga leen respecté waqir kabirahum na nga respecté ñëpp ñoo xam ne ay mag lan warham saghirahum na nga yërëm
mboolem ñi nga xam ne ay ndaw la waraay fi kulli xalqin xaqa man xalaq nga sàmmonte ak ci lépp loo xam ne mbindeefum yàlla la li nga xam ne mooy xaqi yàlla mi ko bind ba ci sax ñi nga xam ne dañuy lor ba ci yi nga xam ne sax dañuy lor nekk ci àll bi ngay dawal sa oto ba ci digg tali bi ci digg àll bi nga romb fa loo xam ne looy lor la sax waroo jaar ci kaw war nga ko may mu jàll ndax war ngaa sàmmonte ak xaq yàlla ji nga xam ne moo dox seen diggante ndax ci territoire am ci këram ci dëkkam da nga xotti saw yoon jàll kon soo yegsee ci yoon sax gis loo xam ne war nga ko mën a may mu jàll ci loo xam ne ay bàyyima la yoo xam ne boo ko kiyeen sax mën naa am dara du la ci fekk bàyyi la mu jàll kon da nga sàmmonte ak lépp loo xam ne xaq la ci mbindeef yi nga sàmmonte ci xaq yàlla mi leen bind bul yàq alalam bul toj ay bagaasam bul teer deretam bul def dara loo xam ne wone na ni lii da ak jalgati la kon nañ fexe ba sàmmonte ak xaq yàlla subhanahu wa taala ci mbindeef yépp nag la wax du nit rek yem ci waaye ba ci bàyyima yi ba ci liy lor lépp loo xam ne rek ba ci garab yi lépp loo xam ci waru soxlawoo ko bëggoo ko jëfandikoo waroo di ko yàq wala yu mel noonu kon bi xayri ma daama sagir wa yuwaqirul kabir wa kabir wa yarhamu li sagir yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sama xeet day duñ deñ di nekk ci aw yiw di nekk ci ay xéewal feek ndaw ñi ñi ngi respecté mag ñi di yëram xele yi kon nag na nga nekk di jëfandikoo sunna moo tax mu ne fala tuda jalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara képp koo xam ne moo la mag bul di toog ak moom ci lu dul loru lu dul loo xam ne mënta ñàkk misla taallum lu mel ni ki jàng wa sukna wala dëkk aw maash wala bokk di dund bokk di lekk wala tu jalis maahu fawqa al firash bul toogandoog moom ci kaw ab lal fa xaytuma jaalasahu fa bi waqaar saa boo toogaaleeg moom na nga ko respecté jaalishu sa sakinatin ma ihtiqaar na nga toogaaleeg moom nga dal bañ ànd ak respecté ko nga bañ a nekk di juuti di ko wéq di ko fel waaye saa boo mënta ñàkkit ba nga toogaaleeg moom jataay ak moom na nga joxe respect na nga dal na nga toogaaleeg moom bul toogit sës ci koom taqoog moom may ko benn distance bul di jël say bëtit jàkkaarloo ko ak moom wala nga jël say tànk tàllal ko kon daal saa boo gisee koo xam ne moo la mag bul jataayoo ak moom lu mënta ñàkk lu mel ni jàng lu mel ni yéen a dëkk yu mel ni yéen a bokk di lekk yooyu yëpp mënta ñàkk waaye bu boobaa da nga amee respect boo xam da nga ko jox te bul nekk di ko fël wala ngay tàllal say tànk yooyu yëpp ñu bàyyi ko ndax bokkut ci ay teggin bokk na ci tefiti teggin daal ngay bañ di jataayoo ku la mag lu mënta ñàkk lu mel ni jàng lu mel ni dund lu mel ni ngeen dund wala ngeen bokk fu ngeen dëkk yu mel noonu te boo toogaaleeg moom na nga toogaaleeg moom ci respect na nga toogaaleeg moom ci dal na nga toogaaleeg moom ci bañ a jël say bët rek kulli ko di ko xool waaye na nga taqoog moom te bañ a tàllal say tànk ci kanamam moo tax yoon yàlla subhanahu wa taala wax ni kullil muminin yaghuddu min absarihim waxal jullit ñi nañu gëmm seeni bët kon jullit ñi dañoo war di gëmm seeni bët ndax gëmm seeni bët kat mooy tax ñu bañ a gis loo xam ne lu xaraam la kullama raahu ahadun maqatahu nañu gëmm seeni bët wa kullil muminaat it noonu la ko yàlla waxee ni na nga wax jullit ñi nga xam ni ñooy jullit ñu jigéen ñi it ñoom it ñu gëmm seeni bët seeni gët ndax gëmm seeni gët kat ci lañ mën a fege seeni bët ba bañ a def leen loo xam ne lu xaraam la wala loo xam ne lu noonu la moo tax mu ne wala takun mukathira iltifaati bul nekk di ko bari ay ak geestu min gayri xaajatin ilal jihati ci loo xam ne amoo ci benn xaajo jëm ci loo xam ne amoo ci benn xaajo jëm ci genn wàll maanaam booy toogee it bul nekk di gestu fu ne nga jëm fa di gestu ndijoor di gestu càmmañ fu ne nga jëm fa fa innahu alaamatul jahli yabin ndax loolu kat màndargam réer la gu leer te yàlla wax na ci alquran mooy wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minat yaghuddna min absarihim na nga wax jullit ñu jigéen ñi ak ñu góor ñi ñuy gëmm seen ab gën wa kun li amri zal wara mumtasira jaa fi l xadisi anna rajula ndax na nga nekkit di jëfandikoo lépp loo xam ni ndigalal yàlla subhanahu wa taala taxalaa la ndax bokk na ci kat war na ci yow kat nga jëfandikoo luy la yàlla digal ci gëmm sa bës say bët ndax yonte bi sallallahu alayhi wasallam neen léeg-léeg nit xool boobee kat daal di génnee ca dindee ca xolam comme ni nga xam noonu lay nit ki di sébéje noonu nit ki di wullee ab der ba mu nooy nepp kon booy yóbbu soo yónnee sa gis ngir ngir sa xoolkat bis dana la sonal gis googu ngay gis kon nit ki nay sàmm ab gisam ci lépp loo xam ne lu noonu la laysa shujaa'u yaxmi fawarisahu yawma at-ta'ani idha ma al-harbu tashta'ilu lakin man gadda tarfan wanthana xadaman an il-ma'asi fa saaka al-fadilu bataru boroom xam-xam ba nee na nit ki kat nekkul jàmbaar ki nga xam ni day war aw fasam
yor jaaseem di xeex di xeex di dëbbante di jamante waaye jàmbaar dëgg mooy koo xam ne fexe nga ba gëmm sa gis fexe nga ba lem say tànk ci lépp loo xam ne ay mooy yàlla la nga fexe ba bañ a xool lu mooy xool loo xam ne lu xaram la nga fexe it ba bañ a jël jóg di dox goo xam ne loolu lu xaram la ne kooku mooy ki jàmbaare kooku mooy gawar bi jàngale mu ko ne kon bul bari foo toll di fo ak di ree ak di yëngatu ak di caaxaan ak di jéem a yuqeelu di gis yëfi jàmbur moo xam néegab jàmbur la polanteerub jàmbur la moo xam lim denc ci lépp loo xam ne denc na ko bëggul ku ko gis daal bul nekk di ko jéem a yuqamtuku di ko xool ndax loolu kat ci mandargaam xel mu dese la loolu ku koy def da ngay xam ne sam xel dafa woyof te da ngay xam ne ñàkk nga ay teggin kon kun la rel majlisi saakinal jasad soo toogee daal neel deng bañ a nekk di juuti ba ñi nga langal ñëpp nga di leen fil ak di walaazimi sumta bi i'tiradin tufat nga daal di taqoo nag li ñuy wax noppi boo ko defee kat da nga jëriñu kon mbokk yi nañ bàyyi xel bu baax daal ci li nga xam ne mooy yar ak teggin wasbir ala sabbi wala tujib ahad na nga muñ ci lépp loo xam ne dal na koy ŋàññe waaye bul wuyu mukk nit ki bu lay ŋàññe di la wax lu bon yow ne muñal rek ukun kama xalal adib tasabu ma takasubi min aqbayil xisaali kat dadaaru bi ndax ŋàññeente saagante waxante lu bon loolu kat mi ngi bokk ci jikko yi gën a bon ni ki noonu nag noonu la bone li ñuy wax xeex ak dóorante kasratu daxki tumitul qalba te it li ñuy wax ree ju bari moom day dal di rey ab xol kon na nga néewal say ree boo ko defee yàlla subhanahu wa taala dana la gërëm bokk na ci ay adabul mard yi mooy nga bañ a bari ay am po bañ a bari ay ree bañ a bari ay caaxaan bañ a bari looy baj-baji ak looy yëngatu ak looy yuqeelu ngir gis li nga xam ne nit ñi dañ koo nëbb ndax loolu yépp xel mu manqué la mu dese kon soo toogee it na nga dal na nga taxoo noppi lu nga war a laaj nga laaj bu boo ko defee ñu tontu la wala buñ la laajee nga tontu boo xam ni bu yem la ndax kat nekk na ci noppi sutura nekk na ci noppi nooflaay comme ni ko boroom xam-xam waxe usturil ayba mastataada bi sumtin na nga sutural say ayib sa kem kattan ci noppi ndax kat nekk na ci noppi ak nooflaay ci kii noppi kon wajaali sumta in uyita jawaban na nga def noppi bu fekkee dañ la ŋàññi mu nekk ak tontu ruba xawlin jawaabuhu fi sukut bari na wax joo xam ni ab tontoom dëgg ma nga ca noppi wa fil xikmati law kaana al kalaamu fidda la kaana sukutu zahab nekk na ci xikma ñu ni su fekkoon wax dafa nekk xaalis kon kat noppi day nekk urus kon bu fekkee ni dalaa réere na nga ko du moyu nga taxoo noppi comme ni ko yàlla subhanahu wa taala digale yonente bi ni ko wa a'rid anil jahilin na nga du moyu ñi nga xam ni dañoo ay ignorant lañ ñu ñàkk a xam lan ñu réer lañ iza xaatabahumul jahilun qaalu salaaman ak it na mu tagge aw nit wax ne ñoom kat bu ñi nga xam ne xamuñu dara dee waxanteeg ñoom dañuy wax ni salaaman wala qad amurru ala laimi moo tax bari boroom xam-xam ni damay romb ku bon ku ñaaw aw làmmañ ku ñàkki teggin yasubbu nii moom may ŋàññe di ma saaga ma daal di fegu rek daa yëgu ma ci fegu bañ a tontu sax waaye ma ni moom daal kii daal waxut ak man wa aifu suma aqul laa yaani ni kii nammuma waxut ak man ndax kat ŋàññeente ak saagante ak fenelante mi ngi bokk ci jikko yi gën a bon ci jikko yi kon nag ni ki noonu dóorante ak xeex noonu la mel kon bari ree it day bokk na ci liy rey ab xol kon su fekkee da ngaa bëgg a texe ci am ngërëmal yàlla na nga néewal say ree ndax yàlla moo digle ci alquran ni wal yadhaku kasiran na ngeen di ree wal yadhaku qalilan wal yabku kasiran na ngeen di ree lu néew tey jooy lu bari wen tujaalis ma yakunu akbar a'zama minka wala tadhak adda tabassuma bu dee da ngaa toog ak koo xam ni moo la mag soo demee ba mënoo bañ a ree na ngay muuñ waaye bu nekk di xàqtaay loolu yëpp ci ñàkki teggin la bokk na ci rafetu gi dagginaal nga bañ a ree teewaayu koo xam ne moo la mag luut nga muuñ nga bañ di yónnee ay wax jëme ko lu dul boo amee looy laaj daal lu am njëriñ nga laaj ko ci yem ca laaj ba mu tontu la ndax yooyu yëpp ci ñàkk teggin la doog wala tuksiri nadara ilayhi bul ni ko jàkkit di ko xool rek di ko xool loolu it laysa minal adab bokk na ci it bu fekkee dem ngeen jotaayoo ba dara desut lu nga war a jóg booy jógee na nga xool ni ngay jógee bul jóg xëpp ko suuf bul jóg ñëpp nga sotti leen suuf si ñu naan yaa ngi may fat moo tax mu ne wa in min al majlisi xaawalta qiyaam faqum ala labaqatin waxta al qiyaam wala takun min zamazari turab ala wujum di qul fii saab ndax loolu li muy tekki mooy ñàkk ak teggin mooy saa boo demee bay jógal ndànk bu dee da ngaa yoroon ay yére yoo xam ne boo jógee mën na xëpp suuf jógal ndànk bu dee daal yëpp nga xool noo jóg bu jógee woo xam ne daal doo xëpp kenn suuf si da daal ci kaw kenn ndax loolu bokkut ci ay teggin bokk na ci daal nga sàmmonteeg ci biir mbindeef yi ci biir nit ñi boo ci nekkee bañ a yëkkati suuf si
bañ a def leen loo xam ne day ñaawal ay teggin bu fekkee ci wàllu lekk la it ñu indi leen ko kooku it na nga moytandiku bu baax wala bi anal xirsa li taam min mujibatil aari wal malam ndax bokk na ci lii tax ñu yedd nit ki mooy xër ci aw lekk bokk na ci li nga xam ne mooy tax ñu yedd doomu aadama am na ñoo xam ne bu lekk ñëwee rek ñu daal teqali koog seen sago danañ def da nga dal di ngay gis ci saase rek ñaaw teggil gi nga xam ni moom la ñuy wane ci wàllu lekk loolu yëpp nit ki def ko war a moytu wa man yualliq bi taami himma wal farji fa huwa jaamiul mazimma am na ñoo xam ne seen itte yëpp mooy lekk ak li ñuy wax pay ñaar yooyu nag koo xam ne say aajo yëpp sa yitte yëpp yaa ngi ko aj ci lekk ak pay na nga xam ne lépp luy ŋàññeel lépp luy lu ñaaw dajale nga ko kon yow say teggin du mën a rafet moo tax bu dee wàllu lekk na nga ci lekk waaye na nga ci jublu rek nga dëgër ba mën a taxaw jaamu yàlla xasbuka minhu ma yuqimu sulba fa qawiyan li kay tutia rabba doy na la ci lekk loo xam ne day tax sa ndigg dëgër ba nga mën a taxaw rek jaamu yàlla na nga moytandiku ni lépp loo xam ne foqule la diirub jamono ndax loolu mooy li tàmbali lépp loo xam ne musiba la lépp loo xam ne aw ay la kon lim ci jublu daal ci bokk na ci ay teggin nit ki mu bañ a foqale ci aw ñam mu bañ a jël itteem yëpp aj ko ci aw ñam ak pëy ndax yooyu yëpp ci ñaawu teggin dong la ko jural ak dugg ci loo xam ne waru ko dugg bokk na ci li loolu day ci lu koy suufeel la comme ni ko boroom xam-xam ba waxee ni boroom xam-xam bu mag waxee ni waaye da kat bit laa tuksir abada lahwan biha fa innahu aybun bada ñu ko say loxo kat na nga ko téye bul ci bari looy fo bu ciy fo ba mu bari wala tunawil abadan ma lam yaxus faidatan biha bi taqribin tafus bul ci jëlit lenn loo xam ne lu amul njariñ la njariñ lu adduna ak lu àllaaxira bokk na ci ay teggin kat nit ki dafa war a téye ay loxoom ay cëram ci lépp loo xam ne am pola lépp loo xam ne su ko ciy jëlit war na nekk loo xam ne daf koy amal njariñ ci adduna bi wala mu ñëw amal ko njariñ bu dee àllaaxira te mu nekk loo xam ne lu leew la soo déggee koo xam ne dafa ab boo fekkee tamit da ngaa dégg koo xam ne moo la mag mu am soxla soo xam da koy sakku moo xam lu mel ni yónneen kaay demal ma garage wala yu mel noonu wala kaay demal ma ci boutique bi bu wóor la ni moo la mag bu boobaa jógal nga doxal ko soxla boobu waaye loolu daanaka jeex na fi mu toll ni doom sax boo ko yónnee mu diital wala boog mu ni sori na wala naaju daa tàng loolu demit ñu bàyyi ci xel bi ay ñàkki teggin la ki nga xam ne sax du sa dara waaye moo la mag boo gisee muy sàkku dara di ko yónnee wala lu muy jëf lu mu bëgg a deflu na nga jóg nga defal ko moo tax mu ne walaa yarumu minka la yaadan arim illa faaltu bi zaka takram mais bu mu sàkku ci yow dara loo xam ne mën nga ko lu dul ni jóg nga def ko boo ko defee kat da nga nekk ku tedd wala taqul li ahadin kazabta bu lu waxtaan yu bari it bul ko ni fen nga bul ni kenn sax fen nga wala li nga wax du dëgg wala doog lu mel noonu su fekkee dem nga sax ba xam ne lii ma wax du dëgg boo koy weddi it na nga ko xool nu mu gën a rafete nga weddee ko wa in takallama bima lam ta'lam fihi saddiqu takun zakaram su fekkee li muy wax sax xamoo ko leeru la bu boobaa moom sax bu na nga ko dëggal rek waaye bu ci nekk di ko weddi léegi nag da ngay wax loo xam ne noona la koo xam ne xamu ca dara ñëw weddi ko dépassé la ca wax la ca loo xam ne boo moytuwut sax di nga ca xeex ak moom wala nga xuloo ca ak moom su fekkee nekkoo nit ku xuloo waaye kon loolu ñu bàyyi loolu yëpp dañu wane ñàkki teggin gi dafa yaatu lool nit ki fen mu wóoral li mu wax du dëgg sax waroo ko wax ni fen nga waaye da nga koy seet nu mu gën a rafete nga wax ko lu mel ni kat man kat nii wala nangam ak nangam waxul lahu lastu kaza aw kuntu mu'taqidan aw innani jahiltu lu mel ni nga ni ko man de réeré woon naa ko man de dafa mel ne nii laa ko xamee woon